jigéen nag sunu borom moo wax ni inna kaydahunna azimun seeni pexe lu rëy la lu màgg la lu am doole la. waa ji daa génn jàngi fukki at bim ñibbisee ñu laaj ko loo jàngi woon mu ni pexe yi jigéen laa jàngi woon te it yàlla dogal na xam naa lépp ci seeni pexe ba kenn ci ñoom mënatumaa nax. am ku ko dégg ci jigéen ñi dajale waa dëkk bi daal ni ay moroomam diw dey dinaa ko wan ni li mu jàngi woon fukki at ci fukki minute laa koy wan ni xamoo ci dara. moroom mi ni ko bismillah mu bàyyi ba tàkkusaan jot mu dem teen ba rooti romb ko ni ko nijaay kaay yenni ma sama borom kër ak xale yi dañoo dem tool. bi mu duggee ci kër gi jàpp ci paan bi di ko yenni rek ndaw si yuuxu waa kër gi ni kër ni këpp daje ci ëtt bi. ndaw si ni bu leen ko laal defuma dara dama ko doon xamal ni ko lim jàngi woon muy ci pexem jigéen mokkul te it xamu ci dara. melokaan wi nag damay wax ni jigéen ju nekk war nga ko moytu muy jigéen ju dul togg lu neex te mënta fóot yére yu weex te loo ko wax mu daal di naax su ngoon jotee mu gedd la. làmmiñ wara yi jikko ja ñaaw mu boole kook doole te gaaw soo ko tuddee mu jóg taxaw te naan la ñëwal ma yàq la. jigéen ju fiir nag moo fi yées fu mu tollu xar kanam ga day diis lu mu taaru taaru mbaa mu xees du tee mu mel ni bukki la. jigéen ju bon ci jëkkëram te baax a baax ciy dëkkandoom ku ñëw mu wut ci yow ngërëm te soo waxee mu jànni la. day dox di wuti ay xarit di leen dawal ne ab murit te jëkkëram du tax mu rët loo mermerit faaliwu la. mbaa mu soxor te mën a fen di dóor gone ka siisi gan di nëbbu ñam di jox keneen ku ñëw mu siis la génn la. jigéen ju bëgg a mel ni góor bari pexeek mébét ni buur loo am mu xeeb di xool lu foor soo ko wàccul mu daaneel la. jigéen ju mel ni lantinoor lu xew sa kër mu fen ko buur di àndandoog xarit yu foor soo wattuwul mu raylu la. jigéen ju reew xamul gan ku agsi xam jikkoom ju bon soo ko tuddee mu wax lu bon sa gan ñi ñépp yóbbu la. jigéen war nay dawum njabar ab seet dafay yokk naqar fab sa alal tas sa jëkkër nga ñàkk yow ay dal na la. jigéen ju mel ni sawara tàng te ñàkk sutura fu mu toll naa amoo dara soo ko wàccul mu sànk la. kon melokaan woowu jigéen ju baax ju nekk war na koo moytu. fii ñuy tëje nag mooy ndayale yi nga xamante ni jigéen ñi ngi koy def. may leen ma nopp ba ma wax ngeen xam ko ku jug nga moytu ko ku sàkku xam ko. ceet yéeki ngeen tey ba ci sax dëj yi yàq gi ëpp na moytu leen xew yi. ndayale baayale nijaay mbaa magale loo am cale yem te mënoo koo matale. ceet ki ngénte nga fere cay million te dëkk nga ak koo xam ni yelwaan lay sàlloo. benn jigéen nga wutal ko yow téeméeri ndey ndeyam ju ne liggéeyi ñaan lepp indi fay. mayam gu njëkk ga nga laaj ca yow ay million mujjëm du jag faaw ñu dëkk yow ngaayoo. téeméer bu ne junni la loolu araam na boo ko amul wuti ko mbaañu reetaan la. yaakaar sa alal ta naw la mooy tax ñu ndayale la mbaa ñu ndawtal la. kuñ yaakaarul ci yow alal mbaa koom-koom boole wuñ la ci seen lenn nga wéet ba mel ni góor. buñ yaakaarul ci yow alal deesu la ndayale deesu la def xarit mbaa sax jege ñaale. nday juñ ci sédd mbete andiwul ay wëlis sabiye bi du neex danañ la jéppi ak asiis. nday ju ci joxe lu néew sax dañ koy ber xas ko tegal ko ca tuutal ko ba mer wokkante reetaane ba koy ngóobante. lii rekk a tax jigéen ñi ñoom di jéppente. nday ju ci ñëw wëlis yéen ak jalaañoo deefuñ joxe lenn te ñëwuñu ngeen ñaaroo. nday ju ci riis caméra ya dox topp la sàmbay mbayaan jay jolli géwal ya topp la. dara yey diir diri nga mel ni ab seex
lu ne nga leb ko yow mel ni xew wi du jeex te làng ga koñ ba koñ lay darale yéree ki xaalis or sax danañ ko joxe wax ki cuub jees neer mbariis lépp lañuy joxe ngir bëgg faa gën a riis sëriya ak cuuraay ya wala sax takkaay ya lépp lañuy wane boole kook waya kuñ bég ci yow wayal la looy solu yow ak summiku sa jikko ji solal na la yow kuñ mere tey wayal la ab safaanam gaaru waale la sa mbokk yépp xam 5 heures ci ngoon laa nga ga door ba mu guddi lool loo am mu yem fa yow jotaay ba yàgg lool sàmbay mbayaan jay jolli géwél yay jolli nga topp làng ga ba faat fay julli yow yaa di diw ak diw diway sa maam sarxel la yay jolli xaalis bay saawaan xew wade jeex nga jóge fa dem ñibbi sa kër bor ya di topp la nga dëkke nag kër ku la lebaloon xaalisam ñëw fayu si boo ko fayul xaat police ñëw jël si ku ñëw sa kër di fayu si ngay làqatu làqu ci duus yéeg mbaar yi tey moytu ña nga àndaloon ca xew waak làng ga ñoo naan la ñaw da nga doon tiitaru dugg nga roccee ku taxaw fee di la ree bay kekku ku xam ci lii lépp waroo cee bokk ëllëg nga romb leen ñuy ree bay tàccu tanaa la ñëw billaahi am nga gàcce tey jigéen ñi yeewu leen te moytu yàq gi liggéey yi nag te farlu moytu làng yi yàq gi ëpp na ci céet yéeg ngénte yi ndelaw na sax ba yegsi ci dëj yéeg jaal yi jaxal nga téeméer di séentu ñaar te bu amul nga ni dootu ñaar leble dërëm di fayu ñaar dafa aram déggal ndigal jaxal bu ñuy def ci këyit ngir bëgg a xam ku la joxut ak bañ a fay koo lebut lii du njullit lii du ndimbal dëj yi ma gis ñu mel ni koy xawaare bernde bi jolli kaasi soow yi taaje te loolu ëpp na ragal leen yàlla te wàññi yàq gi xàmmee leen yilla taxawlu naa jigéen ñi laa way baal leen ma ngir maag yéen a ànd damay bañ ngeen raw ma noo ngi jégglu sunu yaay yi ak sunu jigéen ñi jublu gi mooy ñun ñépp maase di jëf lu baax tey moytu ab safaan tey jégglu baat yu diis yi nga xam ni ñi ngi ci biir waxtaan wi lu demee ni baatub jëkkër ak baatub jabar ak yeneen baat yi mel noonu liñ ci jublu rek mooy mu leer ba kenn ku ne man cee jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sunu numéro téléphone nag mooy 77 115 15 07 70 692 66 36 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu